alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. bokk yi noo ngi dellu di santaat yàlla sunu boroom tabaraka wa taala di julliwaat ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokk yi sunu fàttaleeg tey gi inshaa allah mi ngi jëm ci xadiisu Muaaz ibnu Jabal yàlla na ko yàlla gërëm. xadis boobu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo. xadis bi nii la dikkee mbokkum jullit. wa an Muaazin radiyallahu anhu qaala kuntu ridfa nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama ala ximaarin yuqaalu lahu cafiir faqaala yaa Mucaaz hal tadri xaqu llahi cala cibaadihi wa maa xaqu lcibaadi cala allah qultu allahu wa rasuluhu aclam qaala fa inna xaqa allahi cala alcibaad an yacbuduuhu wa laa yushrikuu bihi shay'a wa xaqu alcibaadi cala allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a faqultu yaa rasuula allah afalaa ubashiru bihi nnaas qaal laa tubashiruhum fayattakiluu muttafaqun aley. xadis bi Buxaari yu ak Muslim yépp ñoo ko solo. kon bokkum jullit, xadis bi noo ngi ko jëlee ci Muaaz ibnu Jabal. Muaaz ibnu Jabal nee na man dey dama nekkoon doonoon togguwaaleek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. togguwaale mooy waa ji nga xam ni war na fas walla mbaam am keneen ko war toog ci gannaawam, kooku mooy togguwaaleem. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war am mbaam fii ala ximaar, dafa war am mbaam. bi mu waree mbaam mi, Muaaz war ci gannaawu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw mbaam mi. kon Muaaz ak yonent bi yépp ñoo bokk war mbaam mi. yonent bi féete kanam sallallahu alayhi wa sallam, Muaaz féete ko gannaaw, yàlla na ko yàlla gërëm. bi loolu amee, Muaaz nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko ne ko yow Muaaz, Muaaz nee na ma wuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent bi woo na Muaaz mu wuyu ko. am na ci beneen riwaaya sax yonent bi woo na Muaaz lu mat ñetti yoon, Muaaz wuyu ko ñetti yoon. bi ko Muaaz wuyoo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko hal tadri, ndax xam nga xaqullaahi aq yàlla yi ala ibaadihi ci kaw ay jaamam. nee na ko ndax xam nga li nga xam ni yàlla moo ko moom te mu nekk ci ay jaamam, li yàlla jagoo nga xam ni ay droitam la, ay àqam la, ay moomeelam la te mu nekk ci jaamam yi, ndax xam nga ko? mu dellu waxaat ko ba tey ne ko wa maa xaqul ibaadi ala allah, wa maa xaqul ibaadi ak lan mooy àqi jaam yi ala allahi ci kaw yàlla. kon nee na ko ana lan la yàlla moom, lan mooy ay àqam tam nekk ci ñun, waaye ñu nit ñun jaami yàlla yi lan mooy sunu àq, lan mooy sunu droit, luy sunu moomeel te mu nekk ci yàlla. mu ne ko ndax xam nga ko yow Muaaz?
Muaz nee na mu wax ni ko allahu yàlla wa rasuluhu ak yonentam bii aalamu ñoo ko gën a xam. kon yonent bi laaj na Muaz ni ko ndax xam nga lan mooy àq yàlla yi ci ñun ak lan mooy sunu àq ci yàlla. Muaz tontu ko ni ko yàlla ak yonentam day ñoo ko gën a xam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ni ko fa inna xaqallaahi ala al ibaadi nee na ko na nga xam ni àqi yàlla yi ci ay jaamam maanaam àq yi nga xam ni yàlla ko moom tam nekk ci ñun mooy an yaabuduhu nu jaamu ko mooy ñun ñépp di jaamu yàlla yi ñu jaamu ko wala yushriku te duñu bokkaale bihi ci moom yàlla shay'an dara nu jaamu ko te duñu ko bokkaaleeg dara kon ci leeral liñ jot a wax bi ci njëkk mooy àq ji nga xam ni yàlla moom na ko te mu nekk ci ñun mooy dañoo war a jaamu yàlla nag soo ko déggee mooy topp yàlla ci lépp loo xam ni digal na la ko saa bu julli jotee nga jóg defi ko ca waxtu wa lépp loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala digal na la ko su boobaa jógal defi ko waaye nag lépp lu suñ borom bi tere xaraamal ko ci yow wattandiku ko loo man. jaamu yàlla mooy lépp lu yàlla bëgg te gërëm ko ci ay wax ci ay jëf waaye it wattandiku lépp luy ak mooy yàlla wattandiku lépp loo xam ne suñu borom bañ na ko tere na ko loolu mooy jaamu yàlla gi mooy bu njëkk bi. waaye it bu ñu ko bokkaaleeg dara kon ndekete jaamu yàlla sax bala moo wér faw day ànd ak ñàkk bokkaaleeg yàlla ci dara. li tax yonent bi jëfandikoo wax ji booba am na yéefar yi ci seen biir ñoo xam ne sax dañuy wax ni ñoom ñi ngi jaamu yàlla waaye nag terewul dañuy jaamuwaale seen lañ tuddee seeni yàlla. yonent bi nag bëgg leen a xamal ni doonte yaa ngi jaamu yàlla di ko booleeg leneen sax yow sax jaamu yàlla ga wératul faf valabalatul kon faw nga jaamu yàlla dong te doo ko booleeg dara. bu doon suñ jamonoy tey jii nag néew na lool nga gis kuy jaamu yàlla waaye nag di jaamu waale leneen waaye suñ jamono li fi gën a bari mooy dañuy jël àqi yàlla bëgg ko moomale keneen. masalan dañuy wax ni kat yàlla subhanahu wa taala moo bind ñépp loolu kàdduk yàlla la te mooy li wér léego-léeg nga dégg ñu ne la diw moo bind nit ñi walla diw mooy borom jaam ñi walla diw moo am sañ-sañu mu taw saa bu ko neexee moo am sañ-sañu mu bañ a taw saa yu ko neexee walla nga dégg sax ku ni la diw moo yor sama wërsëg walla nga dégg ku ni man diw moo tax may julli nga dégg ko naan diw moo tax may woor nga dégg ko naan diw moo tax may nooyi nga dégg ko naan la diw lu ma digal laay def déglu ma ndigalu keneen ak ku mën a doon ci adduna bi. kon yu mel nii la yonent bi di wax ni bu amee rekk kon yow joxatoo yàlla àqam. kon faw nga jaamu yàlla dong lépp luy cëram nga jox ko te doo ci jox mbindeef benn cër lu toll ne que fépp suuf doo ko jox mbindeef ci àq yàlla yi subhanahu wa taala. loolu nag force la moo dox sa diggante ak yàlla yow jaam bi. kon mooy bu njëkk bi mooy àq jooju loolu mooy àq nit ñi ci yàlla subhanahu wa taala mooy àq yàlla kon ci nit ñi. waaye nag yonent bi ni ko wa xaqul ibaadi nee na ko àqi jaam yi alallahi ci yàlla mooy an laa yuadiba yàlla bañ a mbugal man laa yushriku képp koo xam ni bokkaale wu ko bihi ci moom shay'an dara. mu ne ko àq yàlla yi nag àq nit ñi nag ci yàlla
mooy gannaaw ba nga xamee ne jaamu nañ yàlla jaamu dëgg jaamu gu wér te bokkaale wuñu ak yàlla dara, jëluñu cërub yàlla jox ko mbindéef, lépp lu yàlla jagoo jox nañ ko ko ba mat sëkk, lu mu ñu tere ñu wattandiku ko. su fekkee def nañ ko kon nag sunu àq ci yàlla mooy yàlla bañ a mbugal kenn ci ñooñu nga xam ni bokkaale wuñu ak yàlla, mooy an laa yuadiba mu bañ a mbugal man laa yushriku bihi shay'an, koo xam ni bokkaale wut ak yàlla dara. kon yow sama mbokkum jullit, lii ci ngay déggee ni booy jaamu yàlla waaye nag jël dara ci cëri suñ borom yi jox ko keneen, kon yàlla ameelu la àqub bañ laa mbugal. waaw maanaam li fekk yaa ngi jaamu yàlla waaye nag jël dara ci cëri suñ borom yi jox ko beneen bindeef, kon yàlla ameelu la àqub bañ laa mbugal. déedéet, mën ngaa bañ a mucc ci mbugalum sunu borom tabaraka wa taala. mboolem yéefar bu yàlla jéppi mere ko ba tax mu dik ko ak mbugal ndax daa nekkoon ci bokkaale yàlla. wax naa la fii ni la amul dara ci àdduna lu gën a ñaaw bokkaale yàlla, amul dara ci àdduna lu gën a ñaaw jël cërub yàlla jox ko mbindeef. dara gënu ko ñaaw ci àdduna. góor jigéen gënu ko ñaaw, njaaloo gënu ko ñaaw, sàcc gënu ko ñaaw, naan sàngara tox yàmba gënu ko ñaaw, rey nit gënu ko ñaaw. bokkaale moo leen féete kaw ci ñaaw. wutal yàlla morom moo gën a ñaaw ci àdduna lépp luy ñaaw. moo tax suñ borom tabaraka wa taala nee na man de duma baale bokkaale mukk, duma baale bokkaale, waaye nag danaa baale leneen lu dul bokkaale. kon noonu la bokkaale mel mbokkum jullit. su fekkee yëg nga ni yaa ngi ca, dawal nga tuubi waat tuub gu sell, dellu si waat te xam ne li ma nekk bokkaale la, te ku ci nekk muccaguloo ci mbugalum suñ borom, nga daw génn dem tuubi yeesluwaat te am yéene li des ak dund dootoo ci bokkaale yàlla dara. kon mbokk yi loolu mooy xaddis bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee Muaz def ni ko fa qultu, Muaz nee na ma wax ni ko yaa rasulallahi, yow yonentab yàlla bii, afala ubashiru bihi nnaas, ndax lii duma ko bégalee doomu aadama yi, maanaam ndax duma wax nit ñi lii nga ma wax ndax ñu bég, ndax ñu kontaan, mën a yem ci jaamu yàlla, mën a wattandiku bokkaale yàlla, mën a yem ci tawxiid, ndax ñu am njéggalu suñ borom, ndax mën a mucc ci mbugalum suñ borom, ndax duma leen ko bégalee. nee na qaala yonent bi ne ko laa tubashiruhum, déedéet bu leen ko bégalee, bu leen ko wax, fa yattakilu, kon dañuy naagu, maanaam dañuy yokkat, dañuy tayal. kon xaddis bi Buxaari ak Muslim ko solo. maanaam bi yonent bi waxee loolu, Muaz daf ne ko xaaral ma bégal mbooloo mi ni leen kat yonent bi lii la wax. yonent bi ne ko déedéet bu leen ko wax, ndax kon dañuy tayel, li ñu waroon a def lépp duñ ko def, li ñu waroon a def lépp duñ ko def, li ñu waroon a wax lépp duñ ko wax. te bu ñu fàtte ni jëf ju baax mi ngi ci suuf, wa amilu saalihaat, bu ñu fàtte ni dimbale sa mbokkum jullit mi ngi ci suuf, bu ñu fàtte ni kon boo leen ko waxee rek dañuy tàyyeel. léegi nag nga dégg ci benn sew-sew bu gàtt boobu mooy, waaw lu tax yonent bi ni ko bu ko waxee, te yonent bi yàlla ni ko na nga leeral lépp ba mu leer naññi. foofu yonent bi da ko wax ni ko rek bu ko waxee, ngir ñenn ñi am na ñoo xam ne dañoo tayal lool ba boo leen ko waxee rek dana leen yàqal lu baree bare ci luñ waroon a am ci ay yiw. waaye it daf koo xamal ni ko bu leen ko wax ba ab diir bu gàtt, ba seenu pas-pas gën a dëgër lool nga doog leen ko wax. kon yonent bi nëbbuloo ko ba fàwwu. ba tey da nga ni waaw kon lu génne xaddis bi gannaaw nee na ko bu ko génnee. Muaaz bi mu bëgg a génn àdduna dafa jàngoon ci yonent bi nee na képp ku nëbbu xam-xam ëllëg yàlla dina ko mbugal. te Muaaz am na lu mu xamoon ci rasulullah, mu ni kon naa ko génnee bañ ko nëbb di ko yóbbaale may amaale bàkkaar. ci la Muaaz génne xaddis bi ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko waxoon. ba ca des mbokkum jullit, xaddis bi ak toroxlu gu mat sëkk ak wayaf gu mat sëkk feeñ na ci rasulullah. xam nga ki gën ci nit ñi, ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi, ki gën a màgg ci nit ñi, gën a tedd, gën a foor, gën a kawe, muy rasulullah. loolooy li wér.
ku yàlla bind te ngay nit yonent bee la gën laa féete kaw gën laa jege yàlla kooku mooy war am mbaam woo kenn ci ay ndongoom ni ko waral ci sama ginnaaw ñu ànd dem loolu wayaf gënu ko maanaam dara gënu ko wayaf ci kuy wayaf kon yonent bi ku wayaf la woon lool kon képp koo xam ne yàlla jiital na la ci dara ngay wane ak rëy lu wane daraja ju kawe wuute nga ak rasulullah ci loolu léegoo la nga gis koo xam ne dañ koy woowee ab ustaaz wala directeur wala ab sëriñ daanaka oto ba muy yéeg sax du bëgg ku ko laal waxuma la yéeg de waaye du bëgg ku laal oto bi ci boppam loolu du ak wayaf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon war mbaam da doon ànd ak saxaaba yi di dox ak ñoom dem ak dikk da doon toog ak ñoom yonent bi da doon fekk ay fuqaraa sax mu toog ci seen biir di waxtaan ak ñoom day fekk ñu wopp mu toog ak ñoom di raay seeni bopp di leen waxtaanal ndax ñu bekk loolu mooy ak wayaf mbokkum jullit waaye ba ca des mooy Muaz wane na fa yar ak teggin lool bi ko sëriñam laajee boo dégg ma ne sëriñam mooy rasulullah di ko jàngal di ko xamal di ko yar bi mu ko laajee ni ko ndax xam nga àq yàlla ci jaam ñi Muaz nekku fa di jéem a tontu di indi benn leeral waaye daf ko delloowaat ni ko yàlla ak yonent bee ko gën a xam lépp rek bëgg na ko wan ne ko man xawma dara ci sa kanam mënuma indi benn leeral ci sa kanam te yow nga leeralal ma moo gën a leer ci samay bopp te mooy gën a dalal sama xel loolu yar la ak teggin ci diggante ndongoli ak ki nga xam ni moo koy jàngal ki nga xam ni moo koy xamal loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mbokkum jullit kon nit ki su fekkee da nga nekk ak ku lay jàngal nekk ak ku la yar di la jubbanti faw da nga war am yar ci moom lool ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye it yow miy jàngale wane ak wayaf ci kanamu ñi ngay jàngalit am na ci solo lool ndax dana tax ñu ñeme la ba mën la laaj li nga xam ni moom lañu war a xam ci seen diine kon bokkum jullit loolu mooy fàttali gi tey noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen defal nu jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh